Père Suluxu looy daw mbaa jàmm la. waa boy du jàmm de dégg naa yéen waa Lago Comédie bu tabaski bi passé da ngeen di arrêté teg Suluxu si YouTube bi. kon looloo tax ngay daw sa daw yu metti yi. boy tontu ma laa la wax ngay kebetu nii rek sa gémmiñ gu gajaf. Père arrêté wuñ ko complètement de. nii la demee saison 1 bu Suluxu mooy jeex léegi après tabaski les aventures d'Amadou moo koy remplacer pour 2 à 3 mois mais saison 2 bu Suluxu dafay ñëwaat ak ay changements yu graw voilà léegi comme dafay améliorer dessin bi ak animation bi xam nga yokk personnage yi et tout. ok boy loolu baax na c'est très bien ça. léegi livre Suluxu yi may dégg nag pour lan la. livre yi pour fan Suluxu yi la. fan su Suluxu nga. Lago Comédie mu ngi lay yëgal ni saison 1 Suluxu bi dafay waaj a jeex. moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de Suluxu la tudd. dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de Suluxu bi. defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages. ba pare defal leen ci sous-titrage en anglais. pour ñi nga xam ne dañoo bëgg Suluxu ba pare doon jàngale anglais. ci suñu sous-titrage yi ñu doon def ci vidéo yi. vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi. c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé. looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre. jëndaaleel sa doom balaa moo jeex. en attendant saison 2 Suluxu bi di agsi. parce que saison 2 Suluxu boobu ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ni day toj. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné. bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.